daleen ak jàmm ci Sen Sport 221 the best sport channel. Pape Matar Sarr bokk na ci ñeenti joueurs yi nga xamante ni ñoom la ñu tànn war a génn ci ñoom ki ñuy tuddee meilleur joueur ci équipe bi nga xamante ni mooy FC Metz. bu ñeen fàttale ko nag moom Pape Matar Sarr ci biir saison bi la daal di dem foofule 25 matchs képp la joué ak équipe boobu di Metz te jamono yi mu ngi bokk ci ñiy xëccoo li ñuy tuddee meilleur joueur de la saison foofule ci FC Metz. li leer mooy kii di Pape Matar Sarr bu joué woon saison bi yëpp jamono yi amul kenn ku taxaw ak moom ne day xëccoo li nga xamante ne mooy titre meilleur joueur boobule gannaaw bi nga xamee ne 25 match képp la joué jamono yi bokk ci ñi gën a ràññeeku ñuy xalaat na sax amaan na mooy doon ki koy gagné nekk joueur bi nga xamante ne moo gën a ràññeeku foofu la ci FC Metz ñeenti joueur lañu moom Pape Matar Sarr mooy ki nga xamante ne moo leen ñeenteel bu ngeen fàttale ko ay weer képp la defagum foofu la ca France waaye wane na boppam ba jamono yi club yu bari ñu ngi koy topp ci biir Europe ca Italie ak ca Angleterre ak foofu la ca biir France te 25 match képp la joué dal di wane li nga xamante ne mooy talent ci Ligue 1 française. beneen joueur bi nga xamante ne jamono yi moom itam bokk na ci ñi nga xamante ne daal dina leen tànn maanaam ay nominé muy kii di Moustapha Nam moom itam bokk na ci juróom-benn joueurs yi nga xamante ni Paris FC ñoom la ñu tànn ngir war a génn ci ñoom ki ñuy tuddee meilleur joueur de la saison foofu la ca Ligue 2 française. kon kii di Moustapha Nam bokk na ci juróom-benn joueurs yi nga xamante ne Paris FC daal dinañ leen di tànn te war a génn ci ñoom ki nga xamante ne mooy nekk meilleur joueur de la saison foofu la ca Paris FC. moom nag daal dinay marqué lu toll ci 5 bi ak 3 passes décisives bu ngeen fàttale ko nag bii mooy première saison bi nga xamante ne daal dina koy def foofu la ca Paris FC ndax Pau FC la nekkoon ni ki daaw ak daaw jekk waaye nag saison bii moom mu ngi ko daal di def foofu nga xamante ne mooy Paris FC daal di def saison bu rëy moom milieu terrain bi marqué 5 bi ak 3 passes décisives bokk ci juróom-benn joueurs yi nga xamante ne ci la ñuy tànn joueur bi gën a ràññeeku maanaam meilleur joueur de la saison ak club boobu di Paris FC. kii di Andries Onana bi nga xamante ni moom gardien bu Ajax Amsterdam la moom nekk africain bi nga xamante ni dañu ko dal di woon acc lu toll ci benn at gannaaw bi nga xamante ne dafa féeroon drogue test muy doping moom nag jamono kayiti xibaar yi wéraloon ne dañu ko ajoon lu toll ci benn at UEFA ñoo ko dal di woon acc gannaaw bi nga xamee ne kat dafa féeloon li nga xamante ne mooy drogue test ñu jàppoon ne daal daf doon jël def li ñuy tuddee dopage kayiti xibaar nag dal dinañuy wéral ne tey ji dal dinañuy wàññi li nga xamante ne mooy at moomu nga xamante ne moom la ñu ko ajoon juróom-ñeenti weer képp la ñu koy acc yi nga xamante ne du ko football te bu ngeen fàttale ko kayiti xibaar yi ni ki fan yi ñu weesu wéraloon nañu ne Arsenal jamono yi mu ngi doon dox ci signé ki nga xamante ne mooy Andries Onana bii nga xamante ne toll na ci 25 ans waaye nag jamono yi kayiti xibaar yi wéraloon ne bu dee dañuy wàññi li nga xamante ne mooy sanction boobule kon Arsenal dafa am pour fay lu toll ci 7 millions d'euros bu dee nag day toog atum lëmutalu football Arsenal benn million bu toll bu tomb juróom-ñaar ci ay téeméeri junne ci lay moom lay fay kayiti xibaar yi wéral nañu ne kon sanction bi ñu wàññi arrangé wul benn woon ñii di waa Arsenal ba tey jii ñu ngi am interest ni signé ki nga xamante ne mooy Andries Onana waaye nag comme li kayiti xibaar yi wéral tey jii juróom-ñeenti weer daal lay toog yoo xamante ne du ko football mbir mi nag tàmbali na depuis mois de février bi nga xamante ne moom la ñuy weesu kon ay weer képp moo des ci li nga xamante ne mooy sanction boobule. ki nga xamante ne mooy Kylian Mbappé ak ki nga xamante ne mooy Olivier Giroud foofu la ci équipe nationale bu France gannaaw bi nga xamante ne ñu ngi waajal Euro bi kayiti xibaar yi wéral nañu ne tension am na ci équipe boobu nga xamante ne mooy bu France ndax kat kayiti xibaar dal dinañu wéral ne ci match amical bi nga xamante ne France doon na ko joué ni ki fan yi ñu weesu seen diggante ak Bulgarie te France daal di woon dóor lu toll ci ñetti bal ci dara ki nga xamante ne mooy Olivier Giroud nag daal di woon marqué ñaari bal ci minutes yu mujj yi moom nag bi match bi jeexee kayiti xibaar yi wéral nañu ne gannaaw bi ñu ko taalalee micro di ko laaj ci li nga xamante ne moo aju ci match boobule ak li nga xamante ne mooy performance yi ñu weesu ñu koy wan ne carrément yow mii kat yow Olivier Giroud bu ñuy seetloo match yi nga mujjee joué daal gisuñu la toujours ngay faral di dugal ay bi moom li mu daal di xamle ci commentaire am ci match boobu mooy ne moom daal duñu koy jox ay ballon moom toujours day yóoxu ba sonn waaye gars yi duñu ko jox ballon loolu nag nekkoon na li nga xamante ni naxari woon na dool ki nga xamante ne mooy Kylian Mbappé ndax ki nga xamante ne mooy Olivier Giroud ci biir commentaire am dafa daal di xamle ne ñaari bii yooyu nga xamante ne daal dina koy dugal sax ñaari passe décisive la yi nga xamante ni mu ngi jóge ci ki nga xamante ni mooy Ben Yedder ak Pavard moom sax mu daal di leen remercier ci ñaari passe décisive yooyu la ci kaw loolu ki nga xamante mooy Kylian Mbappé daal di gis boppam ndax moom jàpp na ne xëy na mooy doon ki nga xamante ni moo waral ba ki nga xamante ne mooy Olivier Giroud daal di cité ñaari tour yooyu la naka doon tam daal di xamle ne daal moom toujours ballon yi nga xamante ne daal dina koy soxla du ko daal di jot kii di xibaar yi wéral nañu ne nag bi loolu xewee ki nga xamante ne mooy Kylian Mbappé dafa daal di woon bëgg a tàggu ki nga xamante ne mooy coach bi di Didier Deschamps ne daal dafay def conférence de presse moom daal di wax li nga xamante ne mooy wàllam ci histoire boobu waaye nag ki nga xamante ne mooy Didier Deschamps daf ko préven daal di waxtaan ak moom daal di koy calm down
daal di koy xam ne daal na bàyyi mu sedd te mu concentré wu waajal match bi nga xamante ne moom la ñuy joué seen diggante ak Allemagne ci mardi bi te mu ñeel Euro. kii di xibaar yi wéral nañu ne sax ki nga xamante ne mooy Olivier Giroud bi mu xamee ne kii di Kylian Mbappé dafa gis boppam ci wax ji dal dina koy dal di dem dal di koy jéggalu waaye daal ki nga xamante ne mooy Kylian Mbappé buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar daal commentaire boobu daal dina koy laal loolu waaye daal mbir mi jamono buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi ki nga xamante ne mooy Deschamps dal dina koy gérer jamono France nag ñu ngi waajal seen match bi nga xamante ne war na xew seen diggante ak ñii di waa Allemagne ci Euro bile. ki nga xamante ne mooy Karim Benzema moom kayiti xibaar daal dinañuy wéral ne moom gannaaw bi nga xam ne dafa amoon blessure dafa amoon gaañu ci match amical yi nga xamante ne dañu ko doon wàcceel Euro bi moom kayiti xibaar wéral nañu ne dina dellu si moom Karim Benzema maanaam gaañu bi daal nekkul sérieux loolu dina mën a continuer jouer ci Euro bii. ba tey ki nga xamante ne mooy Antoine Griezmann moom kayiti xibaar yi wéral nañu ne moom tam dafa am daal di am gaañu ci équipe nationale bu France ba tey moom nag dafa am di gaañu ci li ñu tuddee kaloor bi li wolof di wax kaloor muy mole ci mole bi ci la daal di am li nga xamante ne mooy gaañu bi moom kii di Antoine Griezmann donte ne kayiti xibaar yi wéral nañu ne amaan na nekk lu garaaw loolu waaye daal dara leerul ci ndax dina mën a jouer ci match yu njëkk yi waaw wala déet. ki nga xamante ne mooy Erling Haaland lii nag mbirum transfert la kayiti xibaar bi la dinañuy wéral ne jamono Chelsea football club ki nga xamante ne mooy seen kilifa gi nga xamante ne mooy Abramovich pare na ngir génne lu toll ci 154 millions ci xaalisu Angleterre muy livre sterling 155 million pounds moom la ki nga xamante ne mooy Abramovich pare ngir génne ngir war a mën a signé ki nga xamante ne mooy Erling Haaland jaral na ko lu nekk pare na sax ngir dugal ci ki nga xamante ni mooy Tammy Abraham waaye 154 millions de livres sterling pare nañu ngir teg ko ci taabal ji ngir war a mën a signé ki nga xamante ne mooy Erling Haaland dal di koy yóbbu foofu la ca Chelsea football club. Georginio Wijnaldum moom dal dina signé ak club bi nga xamante ne mooy Paris Saint-Germain léegi mbir mi officiel na signé na li nga xamante ne mooy ñetti ati contrat waaye nag dina fayeeku lu toll ci 9.5 millions euros et season maanaam chaque saison dina fayeeku lu toll ci 9,5 millions. ci xaalisu euro maanaam saison bu nekk bu ngeen fàttale ko nag ñii di waa Barcelone pare woon nañu ko ngir fay lu toll ci 4 millions chaque année waaye nag gannaaw bi ju Paris Saint-Germain daal di duggee mu daal di dellu ginnaaw jamono yi moom kii di Wijnaldum dina fayeeku lu toll ci 9,5 millions d'euros chaque saison ak club bi di Paris Saint-Germain 3 ans la daal di signé foofu la ca Paris Saint-Germain. ki nga xamante ni nag mooy Memphis Depay moom itam mu ngi ci tànku jaar ci tànku ki nga xamante ni mooy Wijnaldum bu ngeen fàttale ko nag fan yii yëpp kayiti xibaar wéral nañu ne accord amoon na ci diggante kii di Memphis Depay ak Barcelone waaye nag buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi salaire bi nga xamante ne moom la Barça di teg day néew loolu ba nga xamante ni beneen club bu duggee ci coow li rek day ñàkk loolu moo dal Wijnaldum ba jamono kayiti xibaar wéral nañu ne Memphis Depay mu ngi ci tànku dem fële nga xamante mooy Juventus gannaaw bi nga xamee ne signé guñu benn contrat ak ñi di waa Barcelone bu ñu wéralee ne kayiti xibaar yi wéraloon nañu ne accord amoon na ci seen diggante ba fii ñu waxee dara officiel agul ñii di Juventus dal dinañu teg ci taabal ji 3 millions chaque année bu fekkente ne kii di Wijnaldum d'accord na loolu ñoom dinañu ko dal di signé Barcelone nag jamono yi ñoom itam kii di xibaar wéral nañu ne pare nañu ngir yokk li nga xamante ne moom la ñu tegoon ak beneen at ngir war a mën a téye ki nga xamante ne mooy Memphis Depay kon Memphis Depay jamono yi mu ngi ci diggante Juventus ak Barcelone Juventus nag 3 millions la dal di teg ci taabal ji kenn xamul nag Barcelone ana ñaata la tegoon bu dee 3 millions yi nga xamante ne moom la Juventus teg ci taabal ji moo waral ba Depay war a bàyyi Barcelone dem fa li nga xamante ne mooy Juventus kon nga xamante ne salaire bi ñu ko tegaloon néew na loolu en tout cas ak lu mën a xew coow loolu jeexagul Depay mu ngi ci tànku jaar ci ki nga xamante ne mooy Wijnaldum ngir war a mën a dem signé fële ci Juventus dinañ ci topp information boobu lépp lu ci rus dinañ ci dellu si waat. Bernardo Silva bu Manchester City moom kayiti xibaar yi daal dinañuy wéral ne jamono Atlético de Madrid ñoo ko bëgg signé gannaaw bi nga xamee ne kat ñi nga xamante ne ñoo di Manchester City ñu ngi ci tànku signé ki nga xamante ne mooy Grealish bu Aston Villa te jamono yi kayiti xibaar yi daal dinañu wéral ne kooku moom bu daal di dugg see rek kii di Pep Guardiola dootul soxlaate ki nga xamante ne mooy Bernardo Silva moo tax ñii di waa Atlético de Madrid kayiti xibaar yi wéral nañu ne bëgg nañu signé kii di Bernardo Silva dal di koy yóbbu foofu la ci Espagne 70 millions d'euros nag mooy njëg gi nga xamante ni moo war a mën a génne kii di Bernardo Silva foofu la ci Manchester City. Kingsley Coman moom nag international français la bi nga xamante ni jamono kayiti xibaar yi daal dinañu wéral ne amaana dina bàyyi Bayern Munich dinañu ko jaay ci soma bi muy été bi buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar ndax kat ki nga xamante ne mooy agent bu Kingsley Coman jamono yi daroon négocier maanaam ñu dal di yokk li nga xamante ne mooy contrat Coman foofu la waaye ñu doublé li nga xamante ne mooy salaire bi dal di koy yóbbu ci 17 millions d'euros chaque saison
waaye nag ñii de Bayern Munich bi ñu jotee ci xibaar boobu dañoo jël lépp dal di koy teg ci suuf nekkuñu fa sax di négocier waxatuñu lu jëm ci yokku contrat boobule loolu di wéral ne kon kii di Kingsley Coman Bayern dinañu ko jaay gannaaw bi nga xamee ne li des ci contrat am bareetul waaye nag li nga xamante ne moom la agent di laaj ci jamono yi xalaatuñu benn yoon ngir fay ko muy 17 millions d'euros chaque saison loolu waral ba jàpp nañu ne kon Kingsley Coman bu dee xaalis dugg si na Bayern dinañu ko dal di jaay